jërëjëf mbokku téléspectateurs yi jërëjëf mbokk yu ñuy seetaan ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant yéen ñi ñuy seetaan ci Bass Thiam TV waaye Bass Thiam bu Louga moom itam tey ñu ñëw fii nga xam ni ci pàkk bu sell bi ci daaray alxuraanul karim ju sell ju màgg ji nga xam ni dégg ngeen à travers li nga xam ne noonu lañ ko doon annoncé tey nag ñëw nañu ci place bi di daara ju màgg daara ji nag di nuyu bu baax a baax Serigne Chayer Mbaye xalifa maam Cheikh Ahmadoul Kabir Mbaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér di nuyu Serigne Ndiaga Mbaye mi nga xam ne moom itam moom lañ fekk si ci daaray Serigne Mor Mbaye fii nga xam ne moom lañu nekkaat ci deuxième étape bi nga xam ni moom la ñuy taxawale daara ji ngir yeesal ko ngir gën koo yëkkatiwaat ba mu gën a ñoŋ ba mu gën a taaru lool ci coulage bi nag la ñu nekkoon comme ni leen ko waxee woon Bass moo ma nekkal ci caméra bi man Alhakim maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci kanam tuuti dinaa waxtaanee taarixu daara ji nan la ñuy waxtaanee taarixu daara ji ci seen yan anam lañ ko dooree woon daara ji sasin wi ba mu egsi fii tey waaye itam ci lëkkaloo bi ci wàllu liggéey bi daal koy dëxëñ lépp rek daal koy waxtaanee ndax daaray sëñ Mor Mbaye nu mu gën a ñoŋee ngir alxuraan gën a jóg ci kanam kon duñ def léegi ñu ànd ak kenn ci jataay bi ki nga xam ne di suñu xarit di oustaz Mawade Gaye bu Njaxar moom itam mu indi ci ay leeral ci li nga xam ne moom moo di taarixu daara ji oustaz Mawade Gaye maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëñ Akim ñu ngi lay fay bu baax di la jaajëfal bu baax di leen sant bu baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko ci fii ci suñu daara ju mag ji ci daaray Maam Mor Mbaye ki nekk ci bopp bi di Serigne Ndiaga Mbaye ñu di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér waaye itam ki nga xam ne si moom moo initié daara ji di kilifa ak daara ji di sëñ Sayar Mbaye xalifa maam si Ahmad Kabir Mbaye moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal mboolem famille maam si Ahmad Kabir Mbaye yëpp di ñaanal wayjuri ndongo yi di ñaanal ndongo yi itam di leen nuyu di leen siyaare bu baax sëñ Akim tey bu ñu mën doon wax ci taarixu daara ji jan jamono dañoo sañtoon daara ji di daara yi Maam Mor Mbaye waaw daara Maam Mor Mbaye day sëñ Sayar Mbaye ci vision bu nga xam ne si dafa kawe lool gis-gisam di am gis-gis bu kawe bu fort bu jëm ca kanam bëgg a dimbale l'islam bëgg a suqali lii di alquranul karim bëgg gu mu bëgg alquran te di ko faral di wax bu baax a baax moom sëñ Sayar Mbaye Deppal yàlla na ko yàlla yokk wér moom day bi mu demee ba nga xamante ne bi ay njabootam gimmi nañ daf leen a jël ñoom ñëpp yóbbu leen ñu jàngi alquranul karim muy sëñ Ndiaga Mbaye ak ay magam ak i rakkam ñëpp ñu dem jàngi alquranul karim biñ demee jàngi itam sëñ Ndiaga bokk ci ñi nga xamante ni bi moom teel nañoo wattu alquran fële ca daaray Kokki mu delloosi ko bi mu ñëwee itam moom sëñ Ndiaga mu daal di koy yóbbu fi ñuy wax Ndar mu dem fa di fa jàng majalis ba jeexal téere yi mu war a jàng yëpp doog a ñëw nag fii ci école sëñ Abbas bi ñuy wax école naar yi fële sëñ Ndiaga dellu si mottali fi am njàngam ba am lijaasa yi mu fa war a am yëpp nag ci biir loolu tombeek en 2003 nag ci la ko sëñ Sayar digal mu sanc daara fii ak benn dongo boo nga xam ne si moom la yoroon fii di ko jàngal alquran ci benn taatu niima garabu niima fii ci kër gi kon loolu mooy commencement wu daara ji ci en 2003 sëñ Ndiaga bi mu jàngee ba ñëw sëñ waajuram da ko jox ndigalal nag mu ubbi daara nag jàngale alquran nga gis ni kër gii ñu gis nii muy fii ñu taxaw ak li ñu woon gannaaw lépp ak ci kaw ak ci suuf yëpp xam nga ni moom mën na nekk air plus nangam moom kër gu valouré la waaye sëñ Sayar da koo def rek waqfu lillahi maanaam da koo def ngir këru alquranul karim teg ko ci loxoy sëñ Ndiaga nag su ko defee mu di ko doxal en 2003 ba nëga ni ci la daara ji sosu woon sëñ Akim 2003 la daara ji sosu daara ji nag ku ko gis dégg ngeen ni mu ko waxee air plus ak lu teg lépp rek ñu jagleel ko alquranul karim waaye itam di ci taxawu alquran comme tey gannaaw ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaga Mbaye nekk fi dundinu daara ji ak doxin beeg ci wàllu parents d'élèves yi gannaaw ci benn bi nga xam ne moom la dooree woon jamono ji fan la daara ji toll ci wàllum njàng waaw njàng mi ngi avancé bu baax ndax njàng mi moom ñi nga xam ne si ñi ngi gis li daara ji doxe ñi dëkk ak daara ji ak wayjuru dongo yi ñooñu moom mën nañoo seede ni daara ji ma ngay jëm ca kanam ndax ku commencé woon ci benn dongo ba fi mu toll nii ay daanaka lu mat junni lañ mën na fee nekkandi na fi te itam ren jii rek ci suñu ndaje mi nga xam ne si moom lañ defoon le 13 ba le passé
fanweeri kaang lañ am fii maanaam fanweeri xale yoo nga xam ne si mokkale nañ alxuraan fii plus nag li daan mokkal at yi ñu passé lépp kon ren moom am nañ fanweer ñoo nga xam ne si fii lañ mokkale alxuraan ci daara ji ñu présenté leen ci kanamu sëñ bi kon loolu wane na ni daara ji benn dong ba mu jóge woon avancé na ba mi ngi dem ba nga xam ne si daanaka taxaw liggéey bii nga gis ni ñu di ko liggéey ba defar mbaar mii ci kaw nii war koo kuule ñi nga xam ne si ñoo jànge woon ci daara ji ci njiital sëñ Sayar Sow ak Njaga Sow ñoom ñoo taxawu liggéey bi ba nga xam ne si lii lépp ku leen di jàppale da nga leen di jàppale waaye ñoom seen initiative bopp la ñoom ñoo ni woon dañuy yokk mbaar mi ci kaw ndax ci suuf dafa xaw a xat ci xale yi kon yokkute gi am na ndax ku daan jànge benn ba yàgg nga ni ci suuf xat na léegi nañ yokk ci kaw pour gone yi am fu ñu dëkkee pour ñu mën a am condition yu baax yuñ toog di jàng alxuraan ak seen i sëriñ loolu kon yokkute la kon Njaga Sow ak sëñ Sayar Sow ñoo jiite loolu ñoom ñi ngi liggéey bu am solo plus nag soxna Awa Sila mi nga xam ne si moom mooy ndeyi daara Mamor moom itam mi ngi ànd ak mboolem ndeyi daara yi nga xam ne si fu ne ña nga fa xam naa moom moo ma gën a maîtriser ñooñu waaye njaxar sax am nañ ndeyi daara warak am nañ ndeyi daara dëkk yi nga xam ne si ñooy dëkkaan yi wër Louga yëpp dëkk yu bare am nañ ay ndeyi daara yoo xam ne si ñoo fa nekkal ndeyi daara yi waa daara Mamor Mbay ci njiital soxna Awa Silla kon loolu yokkute la goo nga xam ne si am na ci daara ji te itam ñu ngi ñaan bu baax a baax yokkute bi gën a jëm ca kanam léegi ñu mayaat ñu benn rek ki nga xam ne day jël alalam di ko dépassé ci ak njàngalum alxuraan di ko dépassé alxuraan lan mooy ak fayam waaw kooku de moom yàlla suñ borom ni mu ko waxee dafa leer nee na ñi nga xam ne si dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla dafa mel ne yow mu ji benn pepp dugub boo jiyee benn pepp dugub boobu mu sax bu saxee xam nga dugub gi bu saxee bu jógee ba ca kaw day nekk ay gub yu bari def nii nga xam ni ñii bay dugub xam nañ li ma wax bu dugub ji foccee ay gub yu bëri lay doon te yow benn pepp nga jiwoon ci suuf gub yooyu nag benn gub bu ne am téeméeri pepp te yow benn nga jiwoon léegi am nga juróomi gub yooyu benn bu ne am na téeméeri pepp xanaa yow kon sa pay bari na nee na kii def alalam ci yoonu yàlla noonu la ak payam di mel noonu la payam di yokkoo kenn xamul nu mu toll ki jël sa alal def ko ci alxuraanu karim jël sa doole def ko ci alxuraanu karim loolu pay ga kenn xamul nu mu toll noonu rek la ko yàlla misaale te itam ñi nga xam ne si dañuy dépenser seen alal ci yoonu yàlla bu ëllëgee yàlla danaan leen yéen de laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun du ngeen fi am benn tiitaange du ngeen fi am benn naqar yéen de dañ leen di teral ba ngeen tedd tey jii fii ci yawmal xiyaam te xam nga ni kon comme dañuy dund te yawmal xiyaam lañ jëm ku fa àgg bëgg nga yàlla teral la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ni ñu alxuraan kat mi ngi nii na ngeen ko jàng ndax su ngeen ko jàngee bu ëllëgee yawmal xiyaam day nekk loo nga xamante ni bi day ñëw taxaw di leen ramm di leen tàbbal àjjana kon nag bokk ci ñi nga xam ne si alxuraan dañuy jàpp seen loxo di leen dugal àjjana loolu jar na fépp fu alxuraan di yëngoo foo ko mënti yëge nga dem def ca sa loxo def ca sa doole def ca sa kàttan def ca sa man def ca say pexe kon alxuraan a ngi nii lu ci waay def rek yàlla da la koy fulal ba nga ilaa yawmi diin kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm waaw jërëjëf mbokk yi ki ñu taxawal Oustaz Mawade Gaye la moom itam dégg ngeen ko ci waxtaan wi waaye dégg ngeen ko ci xam-xam bu sell bi daanaka waxtu wi moo ne ko muyul sax waaye kon dana gërëm faram fàccee lan mooy njëriñu alxuraanu karim waaye lan mooy njëriñu daara Oustaz ma bàyyi la nga tàggatoo ñaari kàddu waaw li ñuy tàggatoo rek mooy sant mboolem ñi nga xam ne si bi ñu wootee wuy si nañ woote bi xaw nañ koo jàmpal te tiitaloon nañu lool ndax kuule lu toll nii dafa xaw a metti waaye teewul nag mbokk yi am di jàmm yi xarit yi kóllëre yi ñëpp ñëw nañ ngir jàpp ci am na ñoo xam ne si ñëw nañ ak seen poos ngir jàpp ci am na ñoo xam ne si ñëw nañ ak seen doole ñii ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax ñaq wun fi ñaq rek yàlla nañ ko terloo biir àjjana bi jaax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yéen ñii nga xam ne si yéen a ñëw itam yore média bi itam yéen ak seen directeur ak yéen ñëpp rek yàlla na yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko bi génnee ci Oustaz ñi ngi dalal ki nga xam ne moom itam sëñ Saer bokk ci ñi nga xam ne ñu taxaw ci wàllu liggéey bi bokk ci donga daara yi nga xam ni ñoom itam seenu njëlbeen la ñu fi nekkoon ba léegi ñu génnaat ci daara ji nag gën a organiser waat daara ji parce que liggéey bi buñ ko sumbee daanaka grâce ñoom tey sëñ Saer yéen a ngi yokkaat daara ji ci beneen xar kanam bokkul woon bi ngeen ko fekkoon tey lan nga yëg ci bisub coulage bi waaw alhamdulilah min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen baalaax di leen baalaax waaw tey moom li ñu nekk mooy ak kontaan ak mbégte ndaxte liggéey bii nii dafa nekk loo xamante ni liggéey bu am solo la muy liggéey alxuraan te liggéey alxuraan kenn ku ne xam na ne tuuti nekkul loo xam ne lu tuuti la
kon daal lii nii na si am mbégte boo xamante ni si mun ñu ko sax wax ndaxte ñun moom lii rek mooy suñu yitte fexe ba nga xamante ni si daara ji dafay nekk ay étage lépp loo xamante ni daara ji soxla na ko rek ñu taxaw si bu baax a baax ñun loolu mooy suñu yitte. naka ngeen organisé woo tey ba mën a taxawal lii. waaw lii nag moom daanaka Pastef rek ak Pastef loolu kese moo ñu ko may parce que dañoo àndandoo nekk benn ndaxte àndandoo moom mooy li si lépp si la xaj ndax alxuraan dafay wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu dafay woy alxuraan suñu borom saatu nag dafay wax day soñ jullit ñi si ak bennoo si ak takkoo ñun nag si loolu secret boobu la moom la ñu doxee nga xamante ni si bëri na jaar ñu fi jaar ñoo xamante ni si léegi nekk nañ si ay réew yoo xamante ni si yu wuutee la ay dëkk yoo xamante ni si yu wuutee la mais loolu lépp taxul ne ñi ngi seen bennoo gi moo leen ko may seen organisation bi nga xam ne fi ngeen fekk daara ji yóbbu ko foofu lan ngay ñaaxaat ñi nga xam ne jaar nañu daara ji te egsee guñu ci yéen. waaw li ma leen wax rek mooy dama leen soññ pour ñu gën a góorgóorlu ñu xam ne ñun defeguñ dara daara ji ñun ñoo ko war a taxaw ñun ñoo ko war a yor muy wàllum dund ak wàllum dëkk waaye ak lu mu mënti doon loo xamante ne si daa yi soxla na ko donga yi soxla na ko sëñ bi soxla na ko ñun ñoo ko war a gàddu te loolu noonu incha allah loolu mooy suñu mébét li ñu bëgg daal bu ñu ko amee mooy ñu gàddu daara ji lépp li fi war ñu gàddu ko loolu mooy suñu naka ngeen tuddee daara naka ngeen tuddee kuréel boobu. loolu ñu ngi ko tudd association sortant daara Mame Mor Mbaye mooy mbootaay bi nga xamante ne si ñoo génn si daara Mame Mor Mbaye noonu lañ ko tuddee. ngeen toll ci ñaata wala buñ ko doon jàpp ci xayma Mamour yi bari nañu lool. buñ ko doon xayma ñu ngi toll ay 200 300 yëpp Mamour yi am carte. waaw ngeen par seen doon doo mën a suñu lii. waaw ñu mën a suñu ñi nga xam ne jaaroon nañu ci daara ji te egsi guñu ci kuréel boobu laka nga leen di leeral. waaw ñooñu noonu dama leen di wax rek ne leen bunt yi moom tëjuñ ko kenn. mooy moo xam ku jaar si daaj ak ku jaar si daaj sax. ku jaar daaje ku jaar rek ngeen yamale yéen. koo xamante ne mbirum diina nañ ñor na ko mbirum alxuraan ñor na ko bis boo jokkoo ak ñun rek dana la wan yoon bi nga xamante ne si ngay jaar ba mën a adhéré aussi si association bi. ban numéro téléphone. sama numéro de 77 406 67 78. 406 67 78. Souleymane. numéro boobu ku ko jël boo ko installé sa WhatsApp wala nga woo ma si dana la wax yoon bi nga xamante si ngay jaar ba mën a adhéré aussi groupe bi. sëñ Saar gërëm nañ la sant na la bu baax ñu bàyyi la nga tàggatoo kaddu yi. waaw kaddu yi nag di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ndaxte liggéey bi nii wax dëgg si yàlla nekkul lu tuuti ñu leen di sant di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen naka noonu tamit ñi sant mbooloo mi nga xamante ne si teew nañ si liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant cant goo xamante ne si am na tàmbalikaay waaye amul yëmukaay naka noonu tamit sama mbokk yi nga xamante ne si ñoom ñooy ressortissants yi ñoom tamit maa ngi leen sant cant goo xamante ne si cant gu kawe la wax dëgg yàlla ndax dañ ñoom ay jàmbaar lan saa boo leen soxlaa saa boo leen yittewoo dañuy dagg seen yitte yëpp lépp loo soxla ñu ànd koog yow ba mbir mi mat kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan suñu borom mu dëgëral leen kàttal leen dafa leen wërsëgu yaatoo yaatoo ba nga xamante ne si ba pare nàmm seen xol ba mën koo def si diine islam. jërëjëf sëñ Saer la ñu taxawaloon moom itam dégg ngeen ni nga ko xam ne noonu la ko ci waxee nekk ci bopp bi ci wàllu association sortant daaray Mame Mor Mbaye fii la woon ci coulage bi kon jox naa leen dig daje ak Bass Thiam bu Louga jaa ngi jëf. jërëjëf suñu mbokk yi ni suivre nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey nag ñu ngi si daara Mame Mor Mbaye kii ñu taxal mooy Soxna Awa Sylla nekk présidente daara ji soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw sëñ May sa ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mbokk yi nga àndal yëpp di nuyu mboolem ñi nga xam ne si ñu ngi fii ci jotaay bi muy ndayu daara yi ak taaliba yi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi sa ko alxuraan ak rek mu mel ne bu yàggul ñëwoon nañ fi ci journée bu mag boobu nga xam ne organisé woon ko tey ñu dikkaat nag ci projet bi nga xam ne moom mooy continuité daara ji ñu toll ci phase bi nga xam ne dañu war a kuulewaat daara ji pour yokk ko mën nañu xam rek ci suba ak léegi lan ngeen dund ci wàllu liggéey bi ak mobilisation bi nga xam ne taalibe yi def nañ ko ak jullit ak ndeyu daara yi. waaw jërëjëf sëñ Maysa macha allah gis nga tey dellusiwaat nañ maanaam pour kuule mbaar mi nga xam ni xale yi génne woon ci daara ji ba pare ëlbatikuwaat di dugal seen loxo ci daara ji ñoom ñoo jël engagement maanaam def beneen mbaar ci kaw pour yokk maanaam nekk fi xale yi war a nekk pour gën a yaatalaat daara ji. waaw tey nag comme ni leen ko waxee woon ci jour conférence bi ñoom dañoo waxoon ne dañoo bëgg a kuule tey ñu ngi toll ci coulage bi. waaw mobilisation macha allah gis nga ko
ku ne xam na ni koor gi moo jub si moo tax mu bette waaye gis nga tey fépp la taalibe yeeg baayu daara yeeg sëriñ daara yi ñoom ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ak ndayu daara yeeg waaw yaa ngi gis ni pësteef lañ ko àndal buñ xëyee ci fajar ba léegi ña nga ca macha allah waaye gis nga fii taalibe yi fi ne ak ndayu daara yi ñoom it bàyyiwuñ seen loxo ndax comme que muy ñoo nekk ci yëkkati ciment ba ñoom ñu féetewoo maanaam di dëggal ak lépp loo xam ne si ñuy liggéey dinañ ko soxla ñu taxawu ca maanaam biig ba léegi ñu ngi ci wàllum ndekki yi tey fekk nga leen ni ñu ngi ci añ yi macha allah di santaat yàlla bu baax a baax xam naa du guddi sax dañuy waaj rek wàccaayu koor gi comme que ressortissants yi dajaloo nañ pour teg coulage bi ndeyu daara tamit ñu ngi organisé pour préparer koor gi daara ji nan la ko ndey di préparer ci koor gi waaw ñu ngi koy préparer ci koor gi maanaam lépp loo xam ne si xale dañ koy soxla ci affaire yu dog heure dog bu jotee yu sedd wala ay li jëm ci ay meew yooyu yëpp ndey daara yi pare nañ ko ba pare incha allah premier jour koor rek la ñuy xaar ñu def benn délégation pour ñu jébbal ko sëriñ bi waaw dañuy lancer waat appel ni xale yi maanaam tey kuule nañ suñ paree ci kuule bi nag maanaam karo bi moo ciy def loolu nag ñu ngi naan képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu sa loxo demagul ci daara ji wala demoon na ci ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo ñi beneen phase bi ci topp mooy karole ñu xeebuñu dara nag muy góor muy jigéen di mag ak ndaw képp ku ñuy dégg rek nga xam ne maanaam buñ paree ci coulage bi rek maanaam dañuy dugg ci beneen phase bi mooy karole mbaarum daara bi ci kaw ba ci suuf kon loolu ñu ngi ciy woowaat ñëpp ci soññ suñu mbokk ndeyu daara yi ak baayu daara yi nga xam ne si wax dëgg yàlla seen pasteur gis nañ ko ñu dooleel bu baax ñi nga xam ne ñoo mooy ndongo yi daan jàng ci daara ji ba mokkal ëlbatikuwaat di jàppale daara ji kon ñu ngi naan ngeen dooleel leen ba nga xam ne bu duggee ci coulage bi rek dañu mën a daal di dugg directement rek daal di karaw daara ji nga xam ne nekk nu xale yi dina mën a jàppale sëñ bi bu baax a baax ci daara ji ndax mi ngi ci ñu dugal ci suñu loxo rek macha allah tey bu doon remerciement booy def ci diggante tari ba ak journée tay bi lan lay doon nga boole ko ndeyu daara yi nga xam ne boo wootee ñu ngi si remerciement moom dañuy jiital ci sant bi Serigne Sayar Mbaye moom mi nga xam ne si moo taxawal liggéey bu mel ni ba kenn ku ne mën cee teg loxoom pour mën cee am ngërëmul suñu borom di sant bu baax Serigne Diaga mi nga xam ne mooy mudiru mahad bi nga xam ne si mooy yaatal liggéey bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def lu baax rek mu bàyyi la nga mën cee gis sa bopp di gërëm bu baax jàngalkatu alxuraan yi ci biir nga xam ne macha allah ñoom moom kenn du ñoom façon njàng mu jàngal xale yi njàng mu set wet macha allah ñuy gërëm tamit ñi nga xam ne si mooy ku mel ne yow sëñ Mouhamed Lamine ak sëñ Mawade Gaye ak ñi nga xam ni ñooy jàppale sëriñ bi yëpp ci loo xam ne si mooy jëm ci ñu daara ji di gën a jëmee kanam ñooñu tamit dañ leen di sant bu baax di sant tamit suñu doom yi nga xam ni ñu njiital sëriñ Ndiaga Sow ak sëriñ Sayar ak mbooleem xale yi nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw nekk ci biir réew mi wala ñu nekk ci bitim réew ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax tamit suñu baayu daara yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñii ay taaliba lañ maanaam ñii sax amuñu fi ay doom waaye liggéey alxuraan moo leen ñor ñu ci def seen loxo ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi gërëm bu baax tamit waa daayira bi nga xam ne mooy Nayrul Maram te sëriñ bi gi Sall jiite ko jigéen ñi soxna Fatou Thiam jiite ko ñoom it nga xam ne lépp loo xam ne si daara ji songu na ko rek bala cee ndey jaaree jot sax ñoom danañ ci buggal seen loxo lu mu mën ak équipe bi ko àndal yëpp ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax ak suñu soxna yi nga xam ne ñoo ne ca kër ga yor donga yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale rawatina nag ndayu daara yi nga xam ne ñooy ndayu daara Serigne Mor Mbaye nga xam ne lépp loo xam ne daara ji yitte woon na ko rek boo leen ko waxee muy guddi muy bëccëg dañ koy taxaw macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa naaj bi tàng na nga delluwaat ci liggéey bi ñu àggaat nag fële xool li nga xam ne moom mooy liggéey bi fi mu toll ki ñu àndal tey mooy Al Hakim ak Basirou Thiam bu Louga waaye ànd ak Serge Bakel 24 di sant ñëpp di leen gërëm soxna waaw ñu ngi lay sant yow bu baax di sant sëñ Bass Thiam mi nga xam ni moom it toujours bu lu mel ni amee daf ciy taxawaay bu mag ak équipe bu mu àndal di leen wax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu liggéey taalibe yi wuy si la nan la bàyyi nga nuyoo ba pare nag ñu seq yow laaj bu gàtt ak tont rek ginnaaw bi ñu xoolee journée tey waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu gannaaw bi sant yàlla julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk ñi ñuy seetaan yëpp fii si daara Mame Mor Mbaye daara Mame Mor Mbaye ji nga xamante ni sëñ Cheikh Mbaye ñu nekk xalifa Mame Cheikh Mbaye si jamono ji ñu toll moo ko fi taxawaloon depuis 2003 loolu nag mu nekk liggéey boo xamante ni boobu ba léegi amu tànk kanam amu tànk gannaaw tànk kanam la am yàlla na yàgg daara Mame Mor Mbaye duñ ñëwaat ci kañ leen ko initié woon waaye dañuy ñëw rek ci journée tay bi organisation bi nga xam ne ressortissants yi am nañ ko ci suba ak léegi nga defoon ci appel bu am solo ginnaaw bi ñu wuysee tey lan nga gis ci suba ak léegi waaw journée tay bi mu nekk journée boo xamante ni journée yokkute la journée yokku daara Mame Mor Mbaye ndax ku ne xam ne daara Mame Mor Mbaye c'est ak suufu garabu niima la tàmbalee woon gannaaw gi mu tàmbalee si ay bâtiment gannaaw gi mbaar yi yokku si gannaaw gi ba liggéey bi nga xamante ni si ñëpp teg nañ seen bët maanaam yokku si
xale yi nga xamante ni si ñoo génne woon si daara ji taxawu ko jiite ko ñoom ak jullit ñi bëgg lu baax ba tey jii nii mu nekk bisu kulaas bi gis ngeen mbaar mi ni mu yaatoo mu nekk mbaar moo xamante mbaar bu mag a mag la am ay dëkkuwaay ay am ay jàngukaay ñu waroon koo kuule tey waaye alhamdulilah rabbil aalamiina jullit ñi wuy si nañu taalibe yi wuy si nañ ñoom ñëpp daal ku si nekk def na ko sa mbirum bopp ba daanaka liggéey bi moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii mi ngi cate kon alhamdulilah rabbil aalamiin bis tey bi daal bisu yokkute la bis sant yàlla la bis sant jullit ñi la bis sant waa alxuraanu karim la ndax liggéey bi moom jàppoon nañ ne du mën a jeex si benn fan waaye lii ñu gisagoon moom suñu xel dal na si kon bis bi moom bisu woote la woon pour liggéeyat daare Mame Mor Mbaye waaye alhamdulilah rabbil aalamiin maanaam am nañ si lu kawe njort. dégg nañ nga tudd baatu yokkute ñaari yoon daara ji nombre bi mu am ci élèves macha allah bari nañ mais xëy na loolu moo tax ressortissants yi engagé woon pour defaat coulage bi ndax mën nga ñëw tuuti rek ci nombre dongo yi ba tax ñu war a engagé pour ñu yokkaat ko. waaw olof yi dañ ne ku yokk cere yokku ñeex daara Mame Mor Mbaye ba mu tàmbalee ba léegi jamono ñu nekk maam nit ñi ñu ngi koy jublu di fi andi seen i njaboot xale yi tare alxuraanu karim di mokkal di jàng franco arabe di jàng majalis loolu tax maanaam effectif daara ji jamono ñu nekk di gën a yokk ba fi mu toll nii li fi nekk si ay ndongo alhamdulilah rabbil aalamiina dana nekk juróomi téeméeri ndongo loolu teg loolu nag dafa laajaat yokkaat liggéey bi nag moo tax ñu bëgg yokkaat liggéey bi ba mu gën a yaatu nga xamante ni si xale yi bu jàng jotee dana am espace bu yaatu bu mën a jànge bu noppalu jotee dana mën a am espace bu yaatu bu mën a noppaloo bu xéewlu jotee tamit liñ leen di tegal dana leen ko mën a tegal si espace yu yaatu toilette yi tamit lépp dana yaatu daal nga xam ne ku fi dikk daal maanaam lu daara ji lu ndongo yu bëri ñu fexe ba daara ji mën na leen supporter xataay doo am dara doo am maanaam loolu lañ si jublu moo tax ñu fas yéene yokk daara ji te alhamdulilah rabbil aalamiin si loolu daal lan nekk kon juróomi téeméer dongo bu ñu ko tuddee ndax kon Serigne Ndiaga mi ngi xalaat ci kanam tuuti ñu mën a am lu toll junni dongo yu nekk ci daara ji ndax barab bi mën na ko attan. waaw alhamdulilah baab loolu bëgg ay junni lan bëgg ndax daara ji ni ñu ko liggéeyee nekk na liggéey boo xamante ne si mbaar mi ngeen gis donc maanaam liggéey bi ñu ko liggéey mën naa tegaat yeneen ñett si kawam ak bii si tege muy ñeent kon bii nii mën naa nekk R plus 4 yeneen bâtiment yi si biir tamit bu su nekk maanaam noonu lañ koy liggéey ñun bi ñu liggéey bi danoo bàyyi xel maanaam yokkuteg maanaam daara ji moo tax ñu def ko fondation yoo xamante ni si lu njaboot gi gën a ñëw rek maanaam ñu mën a wut ay dëkkuwaay yoo xamante ni si dana leen mën a supporter incha allah. taxawaayu ressortissants yi mën nga ci ñëw tuuti rek ñu dem soxna aussi. waaw taxawaayu ressortissants yi moom taxawaay la boo xamante ni taxawaay bu ma rafetlu la ndax àdduna ku si nekk sa lan la yar moom ngay xam ñi fi jaaroon nag dañ leen yar si alxuraan karim yar leen si jom yar leen si makaarimul axlaax moo tax bi ñu jógee waatee si daara ji ñu ne ñoom daara ji seen daara yi bopp la parce que xam na ne li ñu am si seen wàllu àdduna lépp la sa gën te mooy yar mooy alxuraan karim mooy diine fii lañ ko amee moo tax na ñoom ñu jël seen engagement ne ñoom daara ji moom lépp lu fiy liggéey moom ñoo ko fas yéenee taxawul maanaam seen bopp bu dee yokk gii ñu koy yokk ñoom ñoo dajaloo seen biir waxtaan fu waay mën a nekk si ñoom si biir réew ak bitim réew yi ñu waxtaan ba juboo génnee seen xaalis na ñoo yokk daara ji am na tamit ñoo xam ne sax jaaruñu woon si daara ji waaye ànd nañ ko ak ñoom ndax lu baax moom boo koy def da nga koy yaatal ñi nga xamante ni si xam nañ seen taxawaay ñoom bu di liggéey ko am sa tonne ciment indi ko am sa fukki junni indi ko am sa ñaar fukki junni indi ko am sa million indi donte jaaroo si daara ji muy nekk liggéey boo xamante ni maanaam ressortissants yi ñoo ko taxawoo waaye ñoom ak jullit Sénégal maanaam ñoo ko ànd waaw ginnaaw ressortissants yi tamit Serigne Ndiaga am na équipe boo xam te mën nañu mooy comité pilotage yu daara ji waaye mën nañ ci jund rek soxna aussi la taxawaayam ci liggéey bi ak yaatal bi nga xam ne Serigne Ndiaga mi ngi koy yaatal jëme ko ci yeneen daara yi ànd ban lépp ci daara Mame Mor. waaw loolu moom comme ni nga ko xamee noonu ni nga ko xamee la ko ñëpp xamee man tamit noonu laa ko xamee muy soxna Awa Sylla mooy association nday daara Mame Mor Mbaye ñoom tamit taxawaay bu mag a mag la ñuy taxaw si daara ji parce que daara ji da du daara yi benn nit da du daara yi ñaari da du daara yi ñett daara ji mbooloo ñoo ko séq pàcc boobu nga xamante mooy pàcc ndayee daara ji tamit ñoom tamit dana nekk pàcc boo xam bu am solo la lool si biir daara ji ndax maar bii ñuy liggéey xaalis bu bëree lañ yëkkati maanaam def ko si tey jii tamit bi si xéewal yi nga xamante ñu ngi ko fi xéewloo ñoo ko warlu naka doon tamit taare bi tamit gis nga maanaam taxawaay bi ñu si taxaw koor gi tamit gis nga ndongoy daara ji ba di commencé bu umee koor ba koor gi jeex maam loolu lépp moom ñoom day daara yi ñoo koy warlu kon daara dafa nekk benn communauté boo xamante ni si maanaam ñoo ko ŋànk man kenn laa sax damaa nekk sa bopp bi rek waaye soxna Awa Sylla ak ñi mu àndal si lan yéen ñi yor communication yi si ngeen sëñ ma Wade Gueye conseil technique yi si lan ñoom Lamine Gueye ñoom sëñ Aboubacrine Diop
ak ñëpp daal ñëpp ñi nga xamante maanaam ñoo bokk daara ji ñoom ñëpp maanaam ñi ngi participer si daara ji seen kéemtalaay kattan kon daara ji moom dafa nekk daaray mbooloo parce que daara ji waqfu la waqfu mooy loo xamante ni si kenn nit du ko doon lu toll lu jamono yàgg moom daara ji dund diw sànga moo ko doon ku fi nekk rek te nangoo jàngale alxuraan rek comme di daara yi kokki rek ku fi nekk te nangoo jàngale alxuraan rek maanaam daara ji sa daara la daal du daara ju ni miraas du daara ju ni doon du daara dara maanaam daara jullit yi la parce que sëñ moom da ko may l'islam bu ñu tuddee daara Mame Mor Mbaye Serigne Saer Mbaye nekk xalifa Mame Cheikh Mbaye tey nekk xalifa Serigne Mor Mbaye projet Serigne Saer ci daara ndax gis nañ daara yi Mame Cheikh Mbaye daara Mame Mor Mbaye daara yaa nga kër jàng projet bi ndax mën nañ ci yëkkati ci Serigne bi diggante ko parce que Serigne moom naka jekk moom maanaam projet mooy liggéeyal l'islam boo demee deppal lam fa def si alal sa daara ja sa terrasse ya te moom si seng néeg buy seen lay néegu seng lay fanaan kon sëñ moom yitteem yëpp dafa nekk maanaam dundal alxuraanu karim yëkkati alxuraanu karim sagal alxuraanu karim boo dikkee fii Louga tamit gis nga daara Mame Mor Mbaye ji këram la woon doo xamante ni si moom dong la amoon Louga mu jox ko l'islam wuti geneen kër bii benn daara la si am na beneen daara bu nekk fee ne si kaw boobu tamit daara ju mag a mag la loolu tamit daara ji si daara sëriñ bi la bokk boo demee sa Njang Fall booy génn Louga jëm yoonu kër Mor Sarr yi def na fa daara ju mag a mag moom tamit ba léegi si ab liggéeyam la boo demee kër Jaaga noonu yeneen dëkk yi nga xamante ni tamit maanaam sëñ bi am na fa kilifteef yooyu yëpp dëkk yi ma ngi fay xalaat maanaam pour def fa daara kon sëñ moom naka jekk mu maanaam l'islam mooy yitteem daara mooy yitteem lu mu am tamit si daara la koy def loolu moom ñëpp koo ko xamal ñi nga ànd ak Bassirou Thiam ak Bakel 24 ñëw tey ci daara Mame Mor Mbaye fekk si Serigne Ndiaga Mbaye mu nekk président au niveau régional waaye nag nekk daara bi nga xam Serigne moo ko liggéey teg ci kon Serigne Ndiaga bu fekkoon tey am nga message boo war a lancer jullit yi ak njaboot gi ak taalibe ak ñi nga xam ne ñoo dagg seen yitte tey ñëw fekk si la ci woote boobu lan lay doon jullit yi moom bu ma leen doon dénk ñaari baat laa leen dénk ñu fonk l'islam di ko jëfee ba pare tamit taxawoo l'islam xam nga mën ngay jëfee l'islam yemale ko sa bopp waaye taxawoo l'islam tamit jullit ñi la war jullit ñi nan dimbalee àq la joo xamante ni si islam da koo santaane kon yi nga xamante ni maanaam alal yi nga xamante ni si maanaam mi ngi si loxol jullit ñi nañ si góorgóorlu ba delloo ko si l'islam parce que boo liggéey dañ leen ko laaj alxuraan dafa ne su ma la tus allun na yow may sa naim bu yomal xaam ku nekk dërëm boo mos a am dana la laaj foo ko jëlee dana laaj tamit foo ko def bu ne laa nag foo ko jëlee nga ne bu ne laa foo ko def nga ne dama ko dundal sama njaboot doo rus bu ne laa foo ko def dama ko dimbale sama mbokk doo rus bu ne laa foo ko def nga ne dama ko def si jàkka wala juma doo rus bu ne laa foo ko def tamit nga ne dama ko def si daara tamit maanaam doo rus kon jullit man li ma leen wax mooy nit ko nekk amul lu dul diineem yeneen diine yi kat ñu ngay góorgóorlu si seen diine ba bépp projet boo xamante ni seen diine am na ko danañ taxaw bu projet boobu jàll kon ñun jullit ñi tamit nañ góorgóorlu si projet diine yi projet diine nag passé wut jàngukaay yi ak jaamukaay yi mooy daara yi ak yu mel ne moom jaamukaay yi mooy jàkka yi ak jumaa yi man jullit ñi moom foofu laa leen di woo incha allah tey ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi ñëw wuy si la tey ci liggéey ndax liggéey bi nag wax dëgg yàlla yaatu na lool te jàppoon nañ sax alxames yi dana àgg ba àjjuma waaye fi ñu toll nii daanaka sori na te loolu ak njàmbarte moo ko waral ak taxawu sooy ñu bëgg alxuraan tey ñoom ban appel ngay jëfandikoo. waaw jullit bi wax dëgg yàlla sant naa leen baax a baax parce que dama leen a wóor seen alal ñu wuy si parce que alal nee naa leen jullit ñi ñoo moom alxuraan jullit ñi ñoo moom daara yi tey nag bu fekkee ne daara sëñ Mor Mbaye dafa santaane ab liggéey boo xam liggéey bu yaatu la ñu jàppoon na danañ ko def ñaari fan ñoom ñu dikk parce que yéen a koo def si benn fan lu waay jàppoon bàyyi ko ñiy jóge si ay dëkk yu sori ñi nekkoon si biir dëkk bi waroon na liggéey tey ku nekk xam ne tey bisu liggéey bisu alxames ku nekk bàyyi sa liggéey dikk jàpp si liggéey bi ba liggéey bi toll fii mu toll wax dëgg yàlla sant na leen baax a baax gërëm na leen baax a baax di ñaan yàlla tamit mu fay leen seen coono ndax ab jullit moom leen doogu moo ko jik bu sonnee ñu fay ko kon yàlla mi nga xamante ni moo ne képp ku ma jëfal danaa la fay man yàlla na leen yàlla fay gu kawe seen jort bu duggee bàmmeel yàlla na leen yàlla fay ba seen bàmmeel woyof bu di sukkuraat yàlla na leen yàlla fay ba seen sukkuraat woyof bu dekkee bis penc ba tàngaay woowu noonu yàlla na leen ko yàlla leen si yàlla musal bu dul ko yëg àjjana tamit na nekk si àjjana ya gën a kawe si barke liggéey bi ñu liggéey tey macha allah tey jàpp nga ni balay 5 heures dina war a mën a waaw am naa si yaakaar bu baax a baax ndax jamono jii may wax ak yow daanaka tusbaar mooy dëgmal mooy une heure 14 moo jot te liggéey bi maanaam passé na xaaj kon jàpp naa ne bu fekkee ni si kanam tuuti pause doon xéewlu songaan liggéey bi jàpp naa ne bu ñu jël takkusaan moom yaakaar naa dana la mën a ñaan incha allah. tey lan ngay tàggatoo nag ñi nga xam ne tey ñoom ñoo lay suivre ñëpp. waaw li may wax rek mooy ñi may suivre tamit mi ngi noonu rek lii moom dafa am solo ndax ku fekkewut da nga mel ne ku fekk comme liggéey baa ngi nii ñi ngi koy defee fii nii ku fekkewutoon tamit boo gisee image yi da nga fekke da nga mel ne ku fekk kon liggéey baa ngi noonu naka noonu tamit yéen ñi nga xam yéen a koy tas tamit maanaam ngeen góorgóorlu si di tas lu baax ndax li may faral di wax maanaam yëglekaay yi nekk si réew mi
ñaari parti ñoo koy séddoo ñoo koy xëccoo parti l'islam ak beneen parti bi yéen nag comme yéen a safoo l'islam na ngeen fexe ba image l'islam yi di àgg fa mu war a àgg lu mu gën a tasaaroo rek moo gën ñeneen ñaa ngi tasaaroo seen i image ñun tamit nan tasaaroo suñu image rek incha allah waaw Serigne Ndiaga Mbaye cant ak ngërëm ñeel na la macha allah